bi dafa guddoon torop xam nga su ma leen gisul weekend bi day gudd ci man. waaw lan nga doon def nii. dama doon def revue comme Mantoulaye ñëwul. donc bu ñëwul damay fëskee ne damay obligé def revue de presse rajo. après doog a ñëw. l'homme a tout fait. ah. l'homme a tout fait. maa ngi nii de noonu la ma yàlla. yow tu mérites vraiment ton salaire c'est pas comme ñoom. comme da gars yi ne El Hadj dama téye si bu demee ma gars yi nee na doo tardé. yow doo absenté. doo feebar salaamun xawlan min yàlla salaamun xawlan moos. bu la kenn catu de. lii lan la tamit. ay kon Yacine nuyu naa ñi nga xam ne nuyu naa leen yow. nuyu naa la Yacine namoon naa la lool nag ci week-end bi le pertinent Mamadou Fofana Birahim Diadji Touré le diplomate maison Fabrice Nguema fekk ma ko fi donc yéen ñi nga xam ne ñuy teewlu waxtu jotee ñu jox leen yéene kaay il faut qu'on te trouve un nom nag parce que. kan man vraiment yaa ngi ku nekk nga tuddee ko tur. parce que ku ma tuddee sa tur da ngay dem nag El Hadj Ahmed Aïdara dama ko woowee monsieur le maire ba mu nekk maire le député du peuple xam naa léegi mu nekk député le pertinent tu es pertinent parce que ñëpp xam nañ ko le diplomate maison c'est une réalité Birahim Touré ñun xam nañ loolu. alors li ngeen yaa si ma laa tuddee maam la Saasumaan. Saasumaan laa Saasumaan. oui ma noonu lañ koy tuddee. c'est acté. ah Saasumaan waaw. sama mbokk mool yi ma leen di nuyu. ñu koy door wax yéen a kaay groupe des médias la tribune ci li ngeen doon waxtaanee sànq nii 21 milliards yi nga xam ne enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ñenn ñi sax nee nañ dañu ko césarienne ngir mën a defar li nga xam ne mooy corniche OS bi taaralaat ko defaraat ko tojaat samp ci ay fleur defaraat ay njoowaan xale yi di ca nekk yokkaat peinture ba loolu nag yéen a kaay groupe des médias nee na loolu nag wax fa dëgg neex yàlla enveloppe bu 21 milliards ëpp na ci enveloppe bu 21 milliards ëpp na ci te nag nee na yéen a kaay bi mooy wax de nee na Sénégal neexul ba neex mais chauffeur bi koy dawal xamul code de la route. xamul lan mooy priorité fu ko neex lay jàdd. ndax priorité bi mënul nekk nii mu bàyyi ko fa di jël 21 milliards di ko dugal ci ay corniche ay taara la xa jekk-jekkal ndax nee na 1 milliard 300 millions moo bloqué hôpital Jaxaay bi nga xam ne ñu ngi ko doon defar 11 ans ngi nii mënul fexe ba pare finition lay xaar. te nag pour finition bi 1 milliard 300 la. Jaxaay de la fay yeewoo mat nañu million nga doomu aadama de. te nee nañ finition moo ko fa téye. finition 1 million et quelque. te boo xoolee muy Jaxaay di 1 milliard plutôt. ñàkku rab Tivaouane Peulh amuñu benn infrastructure boo xamante ne nii mun nga wax na ne hôpital bu mag la bu mën a dallu askan bu fa nekk. te hôpital baa ngi foofu 11 ans léegi mu commencé màbb xam nga la ngay tabax utiliser goo ko mu nar a màbb. loolu moo leen nar a dal. 1 milliard et quelque. les abris provisoires ba nit ñi. kenn wax loolu kay état yi dégg naa dégagé nañ benn enveloppe pour abris provisoire yi donc. 1 milliard et quelque moom moo téye li nga xam ne moom mooy hôpital Plan Jaxaay nee nañ ñu jël nañu 21 milliards dugal ko fee si corniche ba yéen kaay bi yemu sa de ndax nee na chauffeur bi di dawal Sénégal wax fa dëgg neex yàlla xamul priorité te nag dafay fàtte yenn saa yi yéen ñi nga xam ne 2009 yéen a jëndoon livre Abdou Latif Coulibaly compte et mécompte de l'ANOCI noonu la ko tuddee woon nee na boo demee ba ca biir moom Abdou Latif Coulibaly mi ngi doon wax ne tàng boobu defar nañu corniche bi ci 3 milliards et quelque te boobu askan bi yëpp doon yuuxu naan lii dafa ëpp tey 21 milliards la ñu génne teg ko ci corniche bi jël corniche bi dugal ko salon defaraat jekk-jekkal génnaan ngir mu taaru donc nag loolu moom moo ko yéem yéenekaay bi ñëw na ci yéenekaay bi également ñëw na ci désamour bi am ci li nga xam ne rek moom mooy fonctionnement bu justice bi dinañ ci dikkaat mais affaire bébé Aïda mi ak Sira Dramé mi ko jëloon dinañ ci dikkaat yéenekaay bi ñëw na ci procès des manifestants opposants yi noonu la ko tuddee ndax nee na Déthié Fall El Hadj Ahmed Aïdara ak l'honorable député Mame Diarra Fam tey jii la altine tey jii kon altine bi seen ak altine la tey jii lañ leen di àtte bu fekkee nag président Macky Sall xamul ay priorité Lat Diop ci Direct News daanaka tey tontu na nag yéen kaay groupe des médias ndax nee na neexul ba neex mais nit ki bu defee lu baax boo ko waxul bii lim say noonu dara ciy boole te président Macky Sall président priorité la moom ci priorité rek lay dox du samay kàddu Lat Diop moom moo ko xam ne ci Direct News wax day dëggam nee na président Macky Sall fàtte xaju fi 500 milliards bu fekkee 21 milliards moom mooy enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ba ñu war koo césarienne kii nee na 500 milliards kon boobu enveloppe la war a nekk bu nekk à terme donc 500 milliards Lat Diop nee na moom la président Macky Sall génne dugal ko si suñu wàllum koom ngir jàppale askan wi gën leen a oyofal dundu gi ñu ne déetawaay mu dajjiwaat beneen paquet 120 milliards moo ca nekk ci ay koppar moom Lat Diop mooy wax ba tey nee na ngir mën a améliorer condition de vie jàngalekat yi ak l'armée bi yemu sax nee na président Macky Sall borom priorité moo génnaat enveloppe bu 150 milliards
laaj ko fu mu ko dugal ngir nag mën a bloquer njëgal courant bi prix de l'électricité xanaa oyofal bi bokk ci oyofal bi sax na sàpp de nee na nag moom Lat Diop président Macky Sall wax fa dëgg neex ku wax ne du dox ci prix te da ngay wax lu la neex Lat Diop ba tey nee na nag manifestation 29 juin bi ñoom jàpp ñu date donc Ousmane Sonko moo jàpp date kon date bi datam la comme nag date bi moom moo ko jàppal moom mooy choisir parce que Ousmane Sonko nee na le 29 soit dañu koy jàpp wala ñu faagaagal ko Lat Diop nee na ko nag yaay choisir ndax kii jàpp datam moo xam la mu ca nam donc joxe nga ñaari proposition soit dañ lay jàpp nga dox jàpp wala rek ñu faagaagal la wala na nga def bu la neexee résidence surveillée comme bii passé donc yaay choisir du samay kàddu Lat Diop moom moo ko xamle ba noppi nag nee na waa Yewwi Askan Wi respecté wu ñu lépp lu soxal wàllum patriotisme ñoom nee nañ ñoom ñooy les patriotes nee na wax fa dëgg neex yàlla boo xoolee seen doxalin daraay patriotisme doxu sa du samay kàddu ba tey yéenekaay bi moom moo ca dikk ñu jàll ci bés yéenekaay yi dafa ñëw ci centenaire Seydi Hadji Malick Sy Maodo sa Tivaouane foofee nag njiitu réew mi jot na fa ay conseil xalif général kullum Tidiane moo ko jox ay conseil nee na ko nag mënuñoo bul bañ ku la xas bul bañ ku la xas bul bañ ku la ŋàññ ndax maam loolu te mënta ñàkk contradiction faw mu am ci réew mi ay waxtaan moom ñëpp mënuñoo bokk rek xool genn kàddu non non loolu yëpp mënoo koo bañ président Macky Sall nag profité na sa nee na masul wax ni suñu kilifa diine yi wala non masul néewal suñu kilifa diine yi masul leen yëkkati ay kàddu yu nga xam ne dafa desee teggi ne suñu kaw kilifa diine yi je n'ai jamais dit que les marabouts sont de simples citoyens nee na loolu masu ko wax bu ñu jël kàddu yooyu tekk ci ab deram ñu ñëw ci les échos jour de vérité pour Déthié Fall Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aïdara Guy Marius Sagna kon nag Wade yebal na ab délégation sa kër Déthié Fall Mélenchon député Olivier Faure ñoom nag dugal nañ seen loxo ci xeex bi kon France dugal na loxoom ci xeex bi ndax pas ci xeex bi mais nee nañu lii ñu gis ci réewum Sénégal muy raam ñu ko seetaanee ba mu taxaw fi bien boo ñu xam ne crise politique boobee loxo dana ca dal gémmiñ Déthié Fall nag fa mu tegoon tànkam teggu fa donte mi ngi ci kaso bi waaye tey la gën a doon góor gu dëgër yéen kaay bi dikk na ci les échos Tivaouane yokk nañu doole président Macky Sall de fu mu nekk nii xalif bi nee na ko wax fa dëgg neex yàlla sak yar sak tekk ak sak teey ñëpp gërëmee nañ la ko te xamee nañ la ko nee na ko wax fa dëgg bu coow li bari liggéeyal sa liggéey te doxalal te liggéeyal sa liggéey bu jëf ji baree na doon yow bu coow li baree buñ la ca fekk célébration centenaire Maodo ci l'enquête Tivaouane monte au créneau kon nag Tivaouane yëkkati na kàddoom président Macky Sall opposition bi mu ngi leen di xamal ne kon réew mi dafa am ay frontières te kenn waru ko franchir frontières yooyu bu fekkee respecté nañu ko réew mi dana àndaaxub dal ba tey xalif bi moom mooy wax ci critique yéenekaay dafa ñëw ci Tivaouane dopp le président Macky Sall njiitu xalif général ku lu Tidiane nag fu mu nekk nii moom ci boppam mi ngay dikk renfort kii di président Macky Sall di ko xamal ne fu mu nekk nii liggéey bi wax fa dëgg ne xel loo ci man defal ñu ñëw ci lundi de tension altine tey jii bu fekkee talaatay ndeer am na kon altine tey jii nag ñoo ngi xool lan lay doon ñuy ñaan yàlla ak dal daal di si am képp ku nga xam ne ñoom El Hadji Ahmed Aïdara Mame Diarra Fam ndax ñoom ñëpp sunu gaal la Sénégal kon nañu leen bàyyi ñu ñibbi rek ndax ak tekk daa di am ci réew mi yéenekaay bi dikk na si benn bokk yaakaar mu ngay alerté jëm ci wàllum gaz bi ak pétrole bi ak nag na nga xam ne noonu la ñu ko war a mën a exploité Pape Mawa Diouf moom nag yëg na ay kàddu ngir nag tontu Alioune Tine Birahim Seck moom report élection yi moom ci boppam dafa mel ni moom lay sàkku ñu jàll ci L'As quotidien dafa ñëw ci centenaire bu rappel à Dieu bu Mame El Hadji Malick Sy Maodo Tivaouane dafa déroulé tapis rouge kii di président Macky Sall kon nag président Macky Sall Tivaouane am neex na ren ji ndax Serigne Babacar Sy Mansour sunu xalif bi nee na ko bul di tontu donc na kàddu yu néew liggéeyal sa liggéey rek ndax loolu lañ la sant donc loo mën a liggéey rek liggéey ko l'exclusif foofu la dikk si célébration centenaire Mame El Hadji Malick Sy Maodo Tivaouane déroule tapis rouge ba tey kon nag ay kàddu la yu nga xam ne nii xalif bi da ko yëkkati teg ko ci loxo yi kii di président Macky Sall di sàkku ci moom bu coow li bari nanu àndaaxu dal te nag opposition bi nañu jiital dialogue waxtaan ndax réew mi dafa am ay loi kon nag nañu ko respecté yéenekaay bi foofu la génn l'observateur dafa ñëw ci fraude ak évasion fiscale def na ci ab jàngat bu rëy waaye it visite du président Macky Sall sa Tivaouane les grandes vérités du khalife des Tidianes nee na ko nag nee nañu la
àndaa da nga teey da nga dal bul tontu waaye bu jël décision jotee na nga jël décision ndax obligation la njiitu réew daf koy mat donc loolu la ko yóbbante ñu ñëw ci le mandat ak nag Mimi Touré Aminata moom nag mi ngay xam ne kon coow li jaru ko te xam ne élection yi kenn du nangu ñu koy reporter di ko dàq ba jëmmi jamono donc bi yeboo nag ñi nga xam ne ñooy wax di tëbaxa dal bi yeboo ñu xam ne loolu peine perdue la te xam ne élection yi gis ñu lu koy teree am fii ci réew mi ñu jàll ci 24 heures Macky sur les rails de Poutine ab jàngat la bu nga xam ne yéenekaay bi def na ko ci ñëw na ci également président Macky Sall am na kaddu yi nga xam ne xalif bi teg na ko ci ab loxoom ay kaddu yu Olivier Faure moom mooy parti socialiste mooy seen secrétaire foofee ci parti socialiste sa France moom mi ngay xam ne kon wàllum démocratie fii ci réew mi Sénégal ñu ngi koy salfaañe te loolee nag kenn waru koo seetaan ni ñuy salfaañe wàllum démocratie fii ci réew mi Sénégal waa parti socialiste Sénégal nag waa parti socialiste Sénégal waaw ñoom ndax ñu ngi xaar seen sortie ndax ñoom dinañ réagir parce que parti socialiste bu France ak bu Sénégal daanaka benn la donc parti socialiste yëpp daanaka benn la donc ñoom ñu ngi xool tépp ñëpp xam nañ ne léegi diggante parti socialiste sax ñoom seen nekkin fii ci biir des na yëngal de dañuy wax nii rek dañuy wax nii gis nga investiture yi nu mu mujj ak ñoom li ñu leen cëral daanaka dañ leen néewal doole buñ ko waxul ci kaw yi dinañ ko wax dinañ ko ruumanaat ci suuf libération dafa ñëw 8h01 kon nag ñu jeexalee libération enlèvement bu bébé Aïda bi nga xam ne demande nationale la woon Sénégal yi jàmbatoon ko ne xale bi ni ñu ko sàccee dafa yéeme ku nekk porté woon combat bi nee nañu nag jàpp nañ ki ko sàcc Sira Dramé lay wuyoo doomu réewum Gambie la donc mi ngi woon fii ci Sénégal jëluñ fi benn appartement moo borom këram nag nekkul Sénégal dafa tukki moom mi ngi am 28 ans amuñu doom ñoom ñaar nee na nag bi mu ñëwee gis xale bi ci buntu kër gi mu taxaw moom képp la jënd booboo naxee ko gàddu yóbbu donc nee na defu ko dara toppatoo na ko comme doom ju nga xam ne dafa mel ni moom moo ko jur te amagu ko ba noppi it nee nañu bi ñu demee ba laajte ba ci biir gis nañu benn valise bu nga xam ne nee nañu weer a ngi mu jënd valise bi teg ci néegam fu mu rombe xi yëri xale bu rafet rek mu jënd dugal comme ku ñu tuddee doom daal foog naa def na ñaari fausse couche voilà moom yéenekaay bi dikk na ca donc loolu yëpp mu di ko jënd ñu bëri di laajte est-ce que kii amul lu nga xam ne moo nekk ci bopp bi ndax amul ay séquelles amul lu mu dund wala benn traumatisme ndax njaga way na ko en tout cas interrogation yi bari na ci yéenekaay bi dikk na ci dinañ ci ñëw ci kanam tuuti si seen émission tës ak ña nga xam ne ñoom ñoo ca laale ak Mamadou Fofana tey tës et puis Mamadou Fofana fay ne Yacine Seck day ñëw tey tës man maa lay invité donc da ngay décliner sama invitation. D'accord dinaa ñëw. moo fay nekk Mantoulaye. moom mooy nekk Mantoulaye tey Yacine Seck mooy nekk Mantoulaye. li ma naroon wax bàyyi ma def ko. merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye aywa dañuy jàll ci xibaar yi ànd seeg léegi ñu Mamadou Fofana Birahim Diadji Touré ak Mame Mbaye Ndiaye incha allah. lébu. maintenant ay lébu lañu. laakoon faakoon ñaakoon mooy sunu bàkk. mais nuyu bu baax na képp ku nga xam ne yaa ngi ñuy teewlu jamono ji waxtu bi bu jotee ñu jox leen yéenekaay xëy fësal sama mbokki moo li également ma leen di nuyu ndax ñu ngi biir géej door ko nag Yacine ndax yéenekaay groupe des médias tribune dafa ñëw ci la nga xam ne moo nekk sama ginnaaw nii gis ngeen délégation bi Bougane Gueye Dany tàllal ay loxoom ci kanamu xalif bi sëñ Mountakha waaye it délégation waa plateforme Penco ndax temps yi ñoom Penco la ñu wooteel ñu pàccoo wooteel ñu séddatle bukki ñoom nee nañu pencoo la ñu woote te nag wax fa dëgg ne yaxaal nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo si jiitu te nañu ko waxtaanee mooy nañu pencoo réew mi alors yéenekaay bi nag ñëw na ci nee na nag si daje moomee nga xam ne waa plateforme pencoo dem nañu seeti suñu kilifa diine yi sàkku na moom Bougane Gueye Dany si Serigne Mountakha Mbacké mu wax ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall ndax nag xamal ne moom Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall mi kuy wër yeekatu fitna kuy wër tyran kuy wër defantekat kuy wër koo xam ne nii ngénte bu mu fekk soppi ko dëj bu yeboo boo gisee président Macky Sall jàppal Bougane Gueye Dany mooy wax du samay kàddu ci yéenekaay tribune bi nee na moom nag sàkku na ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulli murid mu def ci ay jéego ndax président Macky Sall mi faaw ñu wax ak moom Fadel Barro nee na al Mountakha
wax fa dëgg neex yàlla nangu na benn na ci ñu délégation bi nga xam ne moom la ñu def ak démarche waa Penco nag moo di lépp lu nu mën ci def rek nañu ko waxtaanee kon nag moom Fadel Barro gis na ne kon xalif bi ànd na ci doxalinu Penco gii waaye nag jàpp na ne kon président Macky Sall erreur bi mu def moo di si doxalinu réew mi ngir ak jàmm daal di am ngir nag manifestation yooyee ñu xool nañu koy doxalee mu sàkku ci l'armée bi ñu def ci ay jéego loolu erreur gënu kaa màgg ndax nag l'armée bi wax fa dëgg neex yàlla guerre la ñu koy doyee te réew mi tollooguñu foofu moom loolu la jàpp moom Fadel Barro. alors ñu gis ne kon moom dañu jàpp ne kon réew mi fu mu toll nii daal kaw la gën a jege kon nag sagar mu ngay xeeñ ñoom nee nañ dépassé nañu xeeñ sagar di tàkk na jëppeet kon nag faw ñu fay ko looloo tax ñoom waa Penco ñu daal di taxaw ngir def si ay jéego Penco réew mi ngir ak waxtaan daal di am ba tey ci yéenekaay yi groupe des médias Tribune dafa ñëw ci Déthié Fall Mame Diarra Fam Ahmed Aïdara ñoom nag xam ngeen ne dañ leen tegoon loxo ci manifestation yi mujj yi ñoom nag mujj nañ leen bàyyi ni ki démb kon nag dañuy fanaan seen i kër ñu jàppee également ci yéenekaay bi coalition républicaine sàmm sunu réew ñoom nee na ak lu mu manti doon ak opposition wala politiciens yi seen doxalin bu mu manti doon manifestation bu ñu manti woote nañu bàyyi xel bu baax ne réew mi ay élèves daf fay am te dañu toll ci période examen bu ñu yàqal élèves yooyu seen examen kon nag bu ñu ko perturber loolu sax ñëw na ci Vox Populi ndax ànd sàmm jikko yi nee nañu nag fii réew mi toll nii kaw daal mu ngay xeeñ fii réew mi toll kon nag nañu def seen kéem kàttan ngir nag violence gi fitna gi ñu daal di koy teg sa suuf Déthié Fall Ahmed Aïdara bàyyi nañu leen naam waaye am na yet waa ngi seen bopp ba tey tiim na leen donc yet bi tiim na leen ndax bu ñu waxee sursis mu ne ku nekk ak lu ñu gàll sa ndodd ku nekk ak li ñu teg sa ndodd muy Ahmed Aïdara ak Déthié Fall Mame Diarra Fam dañu ko bàyyi waaye juróom-benni weer sursis maanaam ci diiru 6 mois yi boo defaatee lu ñu xeetoo mënees nañu la jàpp loolu moom mooy sursis alors Déthié Fall 100 000 El Hadj Ahmed Aïdara 50 000 ndi ak amende bu nga xam ne teg nañu ko seen ndond 83 yi si des nag dañ leen bàyyi ne defu leen dara loolu la Vox Populi dikk ñu jàll ci le vrai journal dafa ñëw nee na coow li yëpp renvoi procès yëpp amul fu mu mujj fu dul fii donc mënoon nañ fa njëkke maanaam bàyyi leen ñu dem ku ci mel Mame Diarra Fam Déthié Fall kon nag moom nañ leen bàyyi ñu dem rek wàllum màngaan gi nag ci réewu Afrique dañoo gis nag lajjite daf ca am donc jafe-jafe yi bari na waaye màngaan yi nga xam ne ñooy sénégalais yi di dem biti réew gis nañ jafe-jafe yi ñu fay dund metti na lool kon nag wax fa dëgg neex yàlla dañoo gis nag lajjite daf ca am coalition républicaine sàmm sunu réew nee nañu na non à la perturbation des examens pour ces manifestants ay élèves dañ fi nekk toll ci classe examen tey ji bu ñu wootee manifestation ku ci ñu si bëri dañuy téye seen i doom te neen wax nañ dëgg bu fekkee mbeddam ña ngay nekk si biti di defante ñoom ak force de l'ordre yeex yooyu kon élèves yi du ñu mën a def ji seen i examen moo tax waa coalition républicaine sàmm sunu réew ne nag nañu def seen kéem kàttan ñoom politiciens yi nañ déroulé seen programme waaye bu ñu fàtte ne réew mi ay élèves a ngi fi te dañu toll ci période examen nañ leen bàyyi xel bu baax Ahmed Aïdara ak ay ñoñam mujj nañu leen a bàyyi ñu delluwaat seen i kër loolu nag yéenekaay bi dikk na si di le vrai journal ñu jàll ci le témoin benn navire accident maritime ca Gambie benn navire chinois mënees nañu wax ne moom moo dal ci kaw benn gaaluk Sénégal ni ñu koy faral di defee parce que ñoom bateau yi dañuy dem sa biir géej gaal bu ñu fa mën a fekk mënees nañu jaar sa kaw te loolu moo amati si suñuy waax ñett ñoo si ñàkk seen bakken am na si ñaar ñu nga xam ne ay rescapé lañu donc nappakat yi saa su ne yàgg nañu ko jàmbat Sud Quotidien dafa ñëw ci Dame Justice fu mu nekk nii calmer na jeu bi Balater la woote fu mu nekk nii jënd na glace nanooy la woote fu mu nekk nii ndax nag ñëpp sàkk woon nañu ku ci mel ni Khalifa Tidiane yi Serigne Babacar Sy Mansour sàkk woon na ci naam yoon wala sax président Macky Sall bu waree jël décision na jël décision waaye nag ñoom ñëpp xalifa yi suñu xalif généraux yi sàkkoon nañ ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom la ñu téye ndax loolu dina bokk ci lii nga xam ne mooy andi jàmm dafa mel ni dégg nañu leen ndax El Hadj Ahmed Aïdara bàyyi nañ ko donte am na condamnation 1 mois de prison sursis waaye parquet bi nag moom it 1 an ferme contre Déthié Fall la sàkk woon waaye mujjuta antu député Mame Diarra Fam nag Amadou Ba bu Pastef ñoom ñëpp ñu si des jàpp leen ne dañ leen mujjee bàyyi ñu delluwaat seen i kër loolu moom la mujjantaloo ñu ñëw ci Source A ak néew ba nga xam ne moom moo lakkoon ba jeex waajooju nga xam ne si événement bi Colobane si wetu matelas yi mu lakk ba kenn daanaka daal maari day daan ba léegi nag
néew ba mi ngi si l'hôpital Le Dantec. dafa am ay mbokkam. du ñàkk dañ ne autorisation d'inhumation bi dañ ko délivrer ci lu yàggul dara procureur dana ko délivrer te nag nee nañ duñ def benn tour xëy na nag amul benn mbokk bi signalé wu. ci li nga xam ne moom mooy ci néew ba. Le Sénégal deuxième derrière le Cap-Vert laaj ma lu Sénégal jël deuxième si ginnaaw Cap-Vert mooy réew yi nga xam ne fa lépp lu ñu teg drogue la ñu jàpp drogue. mbaa drogue seex parce que nag réew mi 1 2 3 ñu ne saisi bu dul jeex. drogue bi plaque tournante la certes mais nag drogue bi niñ koy te nee nañ Casamance ba drogue ba de nee nañ béykat yi drogue yi fu mu nekk nii ñu si bëri si rebelle yi la daw nañu drogue ba manqué yamba ji manqué na donc si makaale bi manqué na donc ñu ñëw ci le soleil dafa ñëw ci président Macky Sall ak nag sommet G7 bi nga xam ne ma nga fa nee nañ ko nag na ca profité waxtaan ak sunu njiitu réew ya nga xam ne ñooy waa biti réew ndax nag màngaan gi ni mu nekkee ni situation bi doy na waa sénégalais ya fa nekk wala africain ya fa nekk comme te moom mooy président de l'Union africaine donc na waxaa ñoom ndax nag immigration bi réalité la lu mu nekk la waaye nag fitna gañ leen di teg foofu ak lu ñu fay dund moom en tant que président de l'Union africaine warees na ci mën a wax nag ndax nag dañ fa dem que daal doole rek ni nasaraan si di ñëwee Sénégal di fi liggéey réew mi quotidien dafa ñëw ci manifestation du 17 juin mu mel ni kon Ahmed Aïdara gannaaw ba ñu ko bàyyee fas kéene na solde ay comptam defe naa dafa woote janox taskatu xibaar yi tey jii moom El Hadji Ahmed Aïdara Déthié Fall jot nañu ko condamné donte bàyyi nañu ko moom it mu génn ña sa des ñoom Mame Diarra Fam l'honorable député Mame Diarra Fam moom noppi woon na ba pare moom ba létti kasoom parce que nee na foofu noppalukaay la parce que bu génnee nii wax fa dëgg neex yàlla askan wi dañu koy sam tabaski ji enveloppe yi war nañu ko séddale donc foofu ñooñu politiciens foofu noppalukaay la woon sa ñoom parce que kenn du fa ñëw naan leen soble si manqué rek yàlla tere jox ma njëgu xar yàlla tere kenn ñaanu ko moom ma nga woon ca jàmm waaw donte kaso hôtel à 0 étoile la kenn ñaanu ko yàlla ñoom ak noppalu ko woon la ñoom si politiciens yi alors le quotidien dafa ñëw ci procès yu membre Yewwi Askan Wi sursis en marche kon nag El Hadji Ahmed Aïdara ak Déthié Fall dañu nekk ci sursis donc loolu faw ñu xam ko ñëw nañ ci massacre d'émigrés sa Melilla mu mel ni bëri na ci ñu nga xam ne nii nañ leen def jéggi na dayo gis ngeen vidéo yi nu muy circuler ni ñu leen doon def ñoom africains yi foofee sa Espagne donc ndajam G7 bi bëgg nañ ci président Macky Sall mu daal si profito waxaax gaañi ndax nag wax fa dëgg neex yàlla li ñu fay dund metti na trop l'observateur dafa ñëw ci waxtaan bu mag bu nga xam ne sekk na ko wax Amadou Ba ñu bëri ne aatuma réeroon feeñ na ci l'observateur ndax Amadou Ba à un moment donné kenn déggatu ko woon fenn donc ñu ne aatuma réeroon feeñ na ci l'observateur Amadou Ba dikk na ci manifestation opposition bi Amadou Ba wax na sa ñàkk seen bakken Amadou Ba wax na xalaatam ci législative yi ci Benno Bokk Yaakaar mais également def na bilan wu régime bu président Macky Sall moom Amadou Ba digganteem ak président Macky Sall dikkaat na ca Ahmed Aïdara Déthié Fall Mame Diarra Fam ñoom nag ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tegandoon loxo bàyyi nañu leen démb procès bi guddoon na lool waaye nag mujj nañu leen a bàyyi benn étudiant bu Pastef nee na juróom-ñetti jam-jam la ñu ko jam ci université ba moom j'ai reçu 8 coups de couteau juróom-benn yi 6 ci tànk bi benn ci loxo droite bi yi ci des nag ci mbagg mi loolu moom nee na ce qui me lie au DG du COUD Maguette Sène en tout cas moom Mohamed Thiam 23 ans la confidence la def jëm ci moom étudiant Pastef la paak yi nga xam ne jot nañu ko jam foofu neen gannaaw bañ doon woote seen ndajam tëggum bool ba ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Thiaroye-sur-Mer Libération daf ñëw benn gamine la nee nañu 14 ans la am 14 ans moom doonatul gamine ñu transformé qu'en esclave sexuel dans sa propre famille donc ñoom ca kër ga mu dëkk fa mu dëkk a njabootam ñoo ko jël def ko esclave sexuel lu ñu ci jublu violé nañ ko à maintes reprises par son ñu def 3 points d'histoire nee nañ père âgé de 65 ans et son cousin donc xale bi inceste la doon dund 14 ans la am ku violé beau-père wala grand-père son ñu def après def di dinañ ci ñëwaat parce que loolu il faut ñu dugg si kër yaa ngi toj non nëppal gi si biir kër yi il faut qu'on arrête wax fa dëgg gis nga nee na mon père me faisait regarder des films pornographiques
en présence de ma mère il a couché avec moi à 2 reprises. en présence de ma mère. waaw nee na moom baayam ndaw si loolu sa Thiaroye-sur-Mer la xale bi 14 ans la am nee na baayam ci boppam da doon teg film porno moom ak yaayam ñu toog di ko seetaan te séq ndax moom ñaari yoon inceste loolu mooy inceste donc jamono ji dañuy gis yu nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla dafa jéggi dayo moom nag ni mu ko doon dundee xam nga famille yi comme Yacine bi mu wax nëppal bi moo yàq famille yi nëppal. gaa ñi tamit dañoo feebar de sa waay. dañoo feebar di dox nii de. ah mais. dañu foog ne dof yi ñu ngi ci centre yi. mais lan nga mënul oui nan nga mënul c'est-à-dire que bu nit ki defee ñaawteefam nga njëkk ko dénoncé dootul amaat opportunité. waaye tamit am soxna de di yegg ci sa doom. te doom. après sa doom sa jabar nekk nii si wet gi sa doom nekk nii ngay teg film am na suñu wax yow xam nga yow déjà film bu commencé daw sax mu wër na yenn scène mi ngi ñëw nee nga sa doom jógal wala nga zappe pour bañ sa doom gis ko mais nga ne noonu da ngay forcer sa doom muy seetaan film porno. kër googu de. interdit au moins de 18 ans la wala dañuy def ci buntu bi interdit au moins de 18 ans jeexalee direct news ak verdict d'apaisement donc noonu la ñu ko jàppee gis nañu verdict d'apaisement la ndax tax na ñu bëri àndaaxub daal ndax amaana bu ñu leen fa téyewoon tey ji leneen mën na sa juddu alors bés également si la ñëw Yewwi en sursis ndax nag ñoom ñu ngi waajal manifestation ñoo ko wax neen ëllëg lu mu ci manti doon Déthié Fall Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aïdara bàyyi nañu leen Guy Marius Sagna tey jii lay jàkkaarloo àttekat bi donc ànd sàmm jikko yi ñu ngi invité waaye Yewwi Askan Wi ñu bàyyi seen manifestation bu ñu woote ëllëg ñaar fukk ak juróom-ñeent donc nee nañu ñoom le 29 dañuy amal seen manifestation waa sàmm jikko yi nee nañ leen ngir yàlla seen manifestation boobee teg leen ko ci suuf waa ànd sàmm réew mi nag ñoom nee nañu réew mi xale yi dañuy jàng nañ leen bàyyi xel ndax examen dafa am. waaw justement xale yi dañuy jàng waaye on me fait savoir que 6 en tout cas élèves dont 5 garçons ak une fille ont perdu justement la vue fële ca Lac Rose démb. dañoo demoon. justement dañoo demoon xam naa rek sorti boo demee waa demoon xam naa dañuy def bu examen di waaj a jot dañuy dem féexal seen bopp voilà quoi qu'il en soit dinañ si dellu si waat ak suñu correspondant Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom mi ñu teewal côté boobu certainement donc plus de vigilance ci xale yi s'il vous plaît très chers parents ci bàyyi xel aywa 8h01 moo jot nañu jàll ci xibaar yi léegi nii lay doon incha allah dañuy maye dañuy maye rajo cadeau télé cadeau ci Sen TV fii la xewal gi ne 88 628 89 90 ngeen woote bàyyi fa seen numéro bu ñu leen décroché wul sax jàppale ne kon seen numéro mi ngi ci serveur bi. tout à fait Yacine Seck dina ci tànn benn ndax fajar gu jot léegi matinal bi dafay maye xar. ba keroog daal ñu doyal daal. waaw ba doyal rek. parce que ñun mbégte la ñu xam bi daw ndax nit ñi nag fi mu ne dafa mel tabaski bi lañ. tabaski la ñu tal te borom kër boo teggil xar. daanaka defaral nga ko tabaski bi day daal di lolli ni ko Mamadou Fofana di waxee comme te dañu bëgg tabaski bi lolli nag donc def leen ni Yacine wax woote leen rek ngeen bàyyi fi seen numéro topp leen ñu ci Sen TV l'officiel loo leen gën di partagé ngeen gën di am chance bokk si ñi tànn ak YouTube Facebook ngeen am chance bokk si ñi Yacine di tànn ci matinal bi ngir may leen xal pourquoi pas man mi sax mën naa ci bokk ndax sànq ba léegi maa ngi partagé donc xoolal ndax sama numéro nekku fi déet man de toute façon damay seetaan non Mame Mbaye ñun dig nañu ay xar ba pare waa Sénico ñoo ñu dig ay xar. waaw nga dëgg nag diggee bor la. ayca nuyu naa sama mbokki mool yi. Sénico indul xar xaw ma foo ji. Sénico indil xar Yacine di daan di xar parce que man dama waroon. waaw léegi bu Sénico indiwul xar. di nga mën nañu am ay enveloppe. daaw bu gaan ngay dañuy defoon nga defoon daaw. ku defoon daaw waaw bugaan ngay dañuy daaw defaroon nañu ay enveloppe yu baax. enveloppe yi nga xam ne ni ay xew yu baax lañ si jënd. waaw mais ñu ku ne 500 000. matinal bi mooy meilleure émission ci kër gi dàbbali waatal ndax nag kuy def nag naan waaw góor. làbbali fas. waaw donc nag bugaan xibaar bi jàll na jox nañ la information enveloppe bi ñëwaat rek. waaw góor nag. day tax fajul fajul coono waaye yokk na nag ak xadar yokk na cawat. dañoo soxla ñu ziar nag sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Koso. nee na mu ngi jamono ji foofu ca Medina. ndeysaan Makkatal Mukarram di ñu seetaan. ñuy sàkku si ñoom ñi fa nekk ñëpp ñuy sàkku si ñoom daal ñaan. bu ñu fàtte si ñaan. yal na yàlla nangu lépp. waaw sëñ bi bu ñu fàtte si ñaan bu baax nag. ay ak Chérif Ibou Seyni Thiaw laay tamit moom it daf ñuy teewlu fa jot
aca yéen a kaay groupe des médias la tribune la ñu koy dooree li ngeen doon waxtaanee sànq opposition bi ak président Macky Sall mu mel ni jamono ji décrispation ci la ñu toll en tout cas loolu la askan wi di ñaan de ne lépp teg rek bal à terre ci boppam jouer bal bi ci suuf jënd glace xam nga dox si tànk jàmm ndax réew mi foofu la toll rawatina wàccaayu tabaski ji donc nag lu mu gën a wàcc rek gën a baax li tëggkat bi di wax na biir donc nag lu mu gën a biir rek gën a baax donc opposition bi ak président Macky Sall fi mu toll nii si tànk yooyu la ñuy dox wooteeb régulateurs sociaux yi dafa mel ni joxe nañ nopp bu baax bi dégg nañu ko ba noppi it leaders yi tey jii dinañ amal janox taskatu xibaar yi waaye Yewwi Askan Wi 11h nee na ñu dinañ amal ab point de presse du ñàkk nag dinañ wax ñoom ba nopp la ñu jox régulateurs sociaux yi ci wooteeg jàmb gi nga xam ne nii ñu ngi koy wootee ñu gis ba tey ci yéenekaay bii di tribune cohésion menacée ndax nag coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu dañ joxante woon loxo ngir ànd ci législative yi waaye li ñu gis nag dafa mel ni am na lu cay tàmbalee xeeñ ndax nag réeroo mu ngay tàmbalee am si biir ndax lu élection législative di gën di jigee ñu gis ne ko réeroo mu ngi gën di am ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu tribune yéenekaay moo def jàngat loolu waaye nag ñu gis ne suñu mbokki waay laago yi nga xam ne dañuy sóobu ci ab xiifal mbir yi metti na lool ci ñoom nag ay handicapé diplômé jàng nañ ñu ba seen i lijaasa utum xëy moo leen të fu mu nekk nii nag dañu soobu ci ab xiifal gi nag gis nañu si ku nga xam ne nii dafa feebar dafa lott ba fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla nekk na situation yi doy waar ba ñu évacuer ko des milliards jetés par la fenêtre wàccaayu tabaski ji nguur gi dina woon subventionné na lii rek jur gi di dunde waaye nee nañ dafa mel ni subvention boobu feeñul benn yoon ndax nag njëg yi xar bu ndaw boo ko laalee 100 000 la ñuy démarrer yow xar ya daan jar fukki junni boo ca laal saf boobari boo ca laal 100 000 la ñuy démarrer yow bu fekkee xar mu yàmba mbaay la ñu démarrer yow 150 000 200 000 donc nag ñuy laaj subvention boo nga xam ne état bi génn na ko ani fan la jaar waroon na feeñ ci njëkk yi yéenekaay bi foofu la dikk ñu jàll ci Vox Populi refus en chaîne mu mel ni kon préfet yi dafa mel ni dañu ko déggoo ndax nag démb arrêté yi dafa doon wàcc rek bu wàcc sa morom wàcc yëpp nag ñu ne manifestation yi ñu doon woote si diwaan yu si mel ni kon Dakar Tambacounda Kaolack Bambey Kolda Tivaouane Mbour Ziguinchor Thiès Dagana Kébémer Diourbel yooyu yëpp dañu ko aaye dañu aaye li nga xam ne moom mooy manifestation yi préfet yi la ñu wax moo di menace grave d'atteinte aux édifices publics risque réel d'infiltration par des individus mal intentionnés ndax nag ñoom dañoo jàpp ni manifestation baa moon tey jii ñu si bëri dañ ciy rax jubal ci dara li wala nag jaaykatu xar yi sàcc parce que nag ñiy gàmmu ñiy raas dem dafay xala tem bokkuñu te mën nañ rax ci manifestation bi en tout cas Vox Populi foofu la dikk Sonko ak compagnie tey dina mën a sañu wax ne amoon nañu woote woon nañu ab doxub ñaxtu waaye mu jéggi dañ leen ko aaye ñu nangu ne comme te aaye nañu ko ñoom ci boppam du ñu amal manifestation bi Ousmane Sonko def na vidéo am wax na li tax ñoom tey jii seen manifestation boobu duñ ko amal à la place point de presse la ñuy woote janox taskatu xibaar yi El Hadj Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi maire bu Guédiawaye moom nag démb amal na point de presse am yekk na lu mel ni xamee nguuru ka Macky Sall ba noppi di ko xamal ne bu fekkee nag sa bët nga jël teg ko ci mairie bii bee boo rek nga toxoñu wala nga tuufaay ndax mairie bii moom tegu na ak si ay loxoom ba noppi donc da gisul lu ko fay jëlee loolu mandat ba dafa jeex ñu demaat ci ay élection donc El Hadj Ahmed Aïdara te gëm yàlla muñ fi ak 5 ans waaw nee na guñ waaw na muñ rek faire 5 ans te toxuñu bu fekkee bëtam foofu la ko teg ñu jàll ci 14 morts bilan bu chavirement bu Kafountine bilan bi nag mu ngay gën di yokku parce que bu ñuy fàttaliku gaal gi lu mu gàtt 150 nekkoon nañu sa biir pour le moment 14 morts la ñu gisagum ba léegi ñu ngay seet donc yéeme na lool te li ko waral moo di ak lakk incendie bu am ci gaal gi lay doon màngaan ay xale yi doon màngaan yi bëggoon dem biti réew maanaam ñu bëggoon immigration clandestine bi bëgg a jaar ci géej gi dem alors ñu ñàkk seen bakken du ay Sénégal rek parce que ay nationalité yu wuute la gis ne géej gi également ba tey ndox mi def geneen ak njombe loolu tam yéeme na lool ca Lac Rose ay élèves yu nekkoon classe BFM def naa épreuve physique yi est-ce que du tey BFM bi épreuve physique yi def naa tey la donc élèves yi jàng nañu ba année bi waaj a jeex daanaka jeex na ngir def BFM du ñu ko mujjee def ndax dañoo mujjee faatu donc juróom benn si ñoom gis nañu seen i néew classe 3e la ñu nekk faatu nañu sa Lac Rose. Guy Marius Sagna 1 mois avec sursis la ñu ko dóor jëm ci Atemba. Yewwi dans le flou rassemblement ce mercredi kon nag Yewwi fi mu nekk nii dafa mel ni ku jënd glace soppi na doxalin daal dinay woote ak jàmm donc nag waaye Yewwi ñoom dañu mujjee woote rek
li nga xam ne mooy point de presse bàyyi manifestation bi ñëpp jàpp ne kon décision bu am solo la ndax nag fii ci réew mi bu fekkoon saa bu ñu defee manifestation bu ñu ko teree ñu gis beneen forme bu nga xam ne mënees nañu ko am ngir jàmbat yaakaar naa ne kon kenn du dee donc lii ñu gis nii ñu def lu ñu mën a rafetlu la te kenn du si ñàkk bakkanam ndax gis nañu moment bi bu ñu woote woon manifestation bu ñu dëggaloon seen bopp rek lu nekk xaj na ci appel à la concertation taskatu xibaar yi ñoom it fës kéene nañu bay seen waat ci mbir mi conférence bu mag la ñu fës kéene woote su ma juumul la le 3 juillet la ngir nag waxtaan ci tolluwaay réew mi ci wàllu politique waxtaan ak politiciens yi waa CORED ñu ngi si biir CORED nag wax fa dëgg neex yàlla sama cutis il faut ngeen jox ma ko de sanction bi nag xanaa nag war na mën a dëj balaam bi nag mu di coor noonu la Birahim coor la oui mooy CORED coor oui man de man ñu naan ma il faut nga bind demande de clémence balaam ba léegi. dañ laa balaam. waaw. balaam bi. ba léegi nit ki bu defee da nga koy avertir ba pare. waaw Mame Mbaye sa balaam bi rëy na nag. balaam bi daa rëy parce que man pour la première fois. ma def erreur. te erreur bu xasee ba am. erreur la waaw te erreur la oui. waaw borom erreur bi nangu na ne erreur. donc laa ma ci. waruñu laa balaam. donc avertir rek nekk bu ko defati. waaye nga ñaf ko balaam. ñu ne déet waaye nga ne nag il faut demande de clémence. pour nga mën a am sécurité. waaw maam ñaanal clémence nag. man kay dama kaa ñaan en direct. ñaanal naa ko daawaati kii. ñaan naa ko ren coor. demande de clémence balaam bi rëy na nag. pitié dafa yàgg. balaam bi daa yàgg sax balaam bi yàgg na. moo tax élection législative maa ngi nii bokk ma fenn. ñu investir bu bokk ma benn liste amul benn coalition. ok li moo tax balaam bi jënd. bal à terre. man damaa jënd glace bu yàgg. yaay ñoom fas yéene ñu bay seen waa ci li nga xam ne moom mooy fii réew mi toll keneen ku yëkkati kàddoom moo di Bougane Gueye Dany si le Témoin mi ngi nii moom nag interview bu mag nag la ñu ko jagleel jéenekaay bi moom Bougane Gueye Dany bàyyiwul dara nag président Macky Sall nee na ña dee woon temps Senghor bu ñu dekki woon fekk li ñuy dund nii dañuy daw tëddiwaat seen i bàmmeel ndax li ñuy dund nii kenn mësu koo dund jaxal na ma gi ci réew mi te nee na Sénégal bii gën a naqadi ci Sénégal Macky Sall la du samay kàddu nag Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey de moom Bougane Gueye Dany nee na lu njiit njaak lu njiit njaak moom Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall moo di njaak ci defante gi ñu woote ci réew mi woote fitna gi ci réew mi lu njiit njaak Bougane Gueye Dany moo di njaak parew ci de Bougane Gueye Dany nee na waaw bu ñu demee ba opposition woote goyaan national tëggum bool national tambourane national c'est parce que dañoo ndaameloo siré dañoo laati gaaf sonn te bëgg ku leen dégg woote ko wàllu moo tax ñu woote ndaameloo national donc ci Bougane Gueye Dany ba tey Bougane Gueye Dany nee na yéen sénégalais yi dañoo tay dam lot ci administration bu nga xam ne dafa am ak péete administration bu am coloration moom Bougane Gueye Dany nee na ci Bougane yéen sénégalais yi bàyyi leen xel baax ci Cour suprême na muy doxale de na muy doxale nii des na bi yëngal de moom Bougane Gueye Dany ci Bougane ba tey nee na yoonu yaakaar lañ ñu woo woon waaye fi ñu teeri jee mooy yoonu yàqute fii réew mi toll yoonu yàqute moom la woote kon nag Bougane Gueye Dany tëj na téere bi yéenekaay bi nag moom si la ñëw boo leen bëggee xam kàddu yi Bougane Gueye Dany mi ngi ci le Témoin entretien bu mag la ñu ko jagle avis de tempête Sud Quotidien Mame Diarra Da Silva moom n'est-ce pas Sud FM mooy Sud Quotidien su ma juumul bii nag moom xam naa bi ñuy bind seen titre bi daf fekkoon bi ñuy clôturer daa fekkoon kii bi wàccagul waaw avis de tempête fu mu nekk nii tempête bi nag dañ na ndax waa Yewwi Askan Wi ñoom seen manifestation bi donc amul un mercredi de tous les dangers loolu la ñu doon loolu la ñu gisoon waaye alhamdulilah danger bi nag amatu fii yéenekaay bi foofu la dikk les casernes vidées ñoom Diagbauer sous-préfet Djibi Diallo ak gouverneur ak ñoom seen jëloon nañu seen i matukaay caserne yëpp la ñu vidé woon jël seen i éléments préparé woon leen tas si Sénégal bi yëpp wala sax fépp ñu yaakaaroon am manifestation en tout cas alhamdulilah loolu jotul am donc sant yàlla rek amnistie kon dem naa bu 8h04. jot na de maa xalla. gis nga ko woon. enquête kii bi xaw ma entretien wu kii la. entretien Bougane. entretien Bougane bi la. Bougane ana Oja. Oja. mu ngi ci digg bi. waaw garaawul Oja moom waaw. Oja ngi nii. Oja ngi nii de mi ngi nii ak genre mbokkum Diagbauer yi Antoine Félix Diome Antoine nag même rek mooy yóbbante ko parce que dañu am suñu consoeur. Adja Ndiaye bu Dakar ak ci woon. te mu jotee woon fii am benn manifestation bi fi am buñ dóor ko dóor yi métti. ba loxoom damm je crois. loxo bi damm mais Adja du loxo bu damm rek
aywa Adja dafay feebar te du wér. day jékki-jékki neew yi jékki-jékki rees. waaw am ay facture 1 million wala lu ko ëpp ay 900 000 ay analyse 100 000. gis naa ko lu yàgg effectivement. manu ko démb déggante nañu waxtaan nañu te ministre de l'intérieur temps boobu Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon dañ ko diggoon ne ñoo koy jël en charge mënatul dem hôpital principal ndax nee na fay liñ fa état waxoon da koy fay depuis événement bi lu état waxoon da koy fay ko ba léegi bu fa demee dañ koy dàq moom mooy obligé di ñafe pour def ci dara mu ne ma maintenant l'honorable député Sira Ndiaye kese moo ko siy jàppale alors que état moo waxoon ne daf koy jël en charge fu mu nekk nii nag situation bi dafa doy waar man ma gisee photom dama tiit démb dafa tiit alors li mu bëgg moo di ministre comme te Aly Ngouille Ndiaye nekkatu fi Antoine Félix Diome moo fi nekk nañ ko recevoir wax ak ministre de la santé ak ministre de la santé ñu jël ko en charge ñu faj ko ñu faj doomu jàmbur bi ñu faj doomu jàmbur ji parce que nag gis nañ manifestation ni mu demee ba takkadeer yi dóor ko te jigéen la amagul jëkkër amagul doom amagul fenn fu mu jàpp donc luñ ko mën a jàppale nañ si jàpp ku si mën a jàpp na si jàpp ba ñu mën ko jël en charge parce que suñu consoeur la tey instant bi ni mu feebaree ni doy na waar buñ fi toog ba yàlla def moo leen mën a may pour ñu nekk ci ay fonction élective wala pour ñu mën a am ay mandat ça pose problème. De toute façon la répétition elle est pédagogique aywa Mame Mbaye 7 heures jot na de ba 48 minutes daal di teg 7h48 ñu dellooti ñu nit buum sa booy ga waxtu bi bu jotee xam ngeen ne dañ leen di jox li yéen kaay xëy fësal may d'abord profiter di souhaiter joyeux anniversaire sama rakk ji si man la topp Khady Ndiaye joyeux anniversaire très cher neex fekk bisik donc yow dund la nekk loo dund dayul sama rakk ji sës si man la nag après li ma la waxal yu baax yëpp nag su ma fa jaaree nga fay ma ko parce que moom xamante ne dama koy waxal yu baax sama mbaax laay ab jox ko wax ko mu woote ñu may ko léegi man pourtant démb dana man yow doo ma jox numéro bi yow man nag am na ñeneen ñu ko gën a soxla léegi woote Yacine nee na nga woote de toute façon joyeux anniversaire rakk ju baax nga nag yow déggal nga ma et puis bëggoo dara lu ma metti ay ñu doon joyeux anniversaire waaw sama rakk la moo topp ci man madame Seck Khadija Ndiaye ay ñu koy door wax yéen kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci jamono ji nga xam ne Yacine yaa ngi koy wax nee na noppi leen ndax ñu ngay rey ñan la ñuy rey ay waay màngaan ndax nag bëri na ci yu nga xam ne ñu ngi nekk ci biti réew di dund situation yu jéggi dayoo ñooñu nga xam ne mënees nañu wax ne sax dellu si waat bu ñu ko mënoon dañu koy def waaye foofu ñu nekk ñu ngi fay dund jaxal na ma loolu tax nag yéen kaay bi dikk si ndax nag nee na sa Kafountine gis nañ la fa xew ñu bëggoon dem biti réew jaar si gaal yi loo coy gaal ga tàkk na ñu si bëri ñu ngay faatu ba léegi ñu ngay for ay néew ci ndox ma ba noppi it gis nañu ni sa Mélia lu mu gàtt doomu aadama yu bëri ñàkk nañ fa seen bakkan ñi ngi wax ne sax am na ay Sénégalais mais dañu leen wax ne bu leen wax 3 corps la ñu waxoon waaye 15 dañu mujjee repêché sur place foofee sa Kafountine 200 individus nga xam ne dañ leen la mën a wax ne dañ leen rey sa Mélia ay rescapés sénégalais nee nañu leen xam nga Horizon Sans Frontières waxoon ne am na ay sénégalais ñu weddi ko état génne ne amul ay sénégalais en tout cas nag yéen kaay bi nee na am na ay sénégalais yu bokk ci victimes yi ñu nga xam ne daal nañ seen kaw ñu dund situation yooyu mais dañ ne bu leen wax donc bu leen wax peut-être am na lu ñuy nëbbu yéenekaay bii di groupe des médias tribune dikk na ci yéenekaay bi ñëw ne kon Yewwi Askan Wi delloo ci na buum sa mbooy ga gannaaw ba mu delloo ginnaaw ci résistance donc résistance la doon woote fu mu nekk nii nag ambiance la woote ndax nee nañu fu mu nekk nii dëppaat nañu seen i bool tey jii tëggum bool national la ñu woote waat casserole yi na génne mbana yi na génne cin yi na génne klaxon yi na jolli ñoom la ñu woote waat ñoom démb seen janoo ga taskatu xibaar yi ndax nee nañu élection yi finalement dinañu dem ak liste bi nga xam ne moom la ñu validé donc résistance ba teg nañ ko suuf gannaaw ay médiation bu mu amee ñu gis lu nga xam ne lu doy waar moo xew sa golfe sud benn waa ji nga xam ne ni taasu kafeem la jël daal di guux jóge sa kaw daanu xawee 3e étage ñàkk bakkanam ani lan moo ko daaneel yéenekaay bi dikk na si xam naa ñu ni tës si kanam tuuti dinañ ko gëstu xool ko ci brève yi tabaski 2022 ñu doxantu ba sa daral bu Kër Massar foofee nag lu ñu gis moo di njëg yi cher na lool xar yi boo si laal lu mu ndaw da ngay laal 100 000 la ñuy déparé wàcc suuf mooy coggal gi saf poobar yi foofu 100 000 la ñuy démarré wàcc alors ñu gis ne njëkk yi cher na lool fu mu nekk nii ak dund gi ni mu chéré kon ñu si bëri seen tabaski fu mu nekk nii dina lool li am déet ni ko Mamadou Fofana di waxee waaye taxagum na suuf ndax gisaguñu bu mu xar bay wax xar
lan moo waral kon nag ñu réussir li nga xam ne wala sax ñu fexe ba ñu annuler seen manifestation waa Yewwi Askan Wi yéenekaay bi dikk na si ay médiation yi nga xam ne am na si jëm nag ci immigrants yi nga xam ne ñu ngi leen di faat waaye màngaan yi président Macky Sall mu ngay sàkku ci nguur gi moom président bu Union africaine mi ngi sàkku ci nguur gi ñu gën a taral li nga xam ne moom mooy xeex bi su ko defee nag loolee daal di dak reculade la ko woowee vox populi waa Yewwi Askan Wi ñu delloo ginnaaw si seen résistance bi Yewwi vox populi nee na loolee nag wax fa dëgg neex yàlla ak dellu ginnaaw la ab reculade jënd glace la ñu def yéenekaay bi neen li ko waral moo di waxtaan ndax lu dul jàmm ko gën te ña nga xam ne nag ay kilifa yu dem waxtaan ak ñoom bokk na ca bu ñu sukkandikoo l'intervention bu Serigne Mbacké Ndiaye imam Dramé Serigne Abdou Mbacké waaye Mohamed Diagne nee na malgré bavardage yi nga xam ne moom mu fi am yëpp yaax kàddu yi nga xam ne jot nañu ko fi yëkkati mënees nañu wax ne fi ñu mujj du lenn lu dul dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom mooy manifestation waaye nag Ousmane Sonko mu ngay dànkaaf nee na élection dina am aha kay 31 juillet élection dañu fay dem waaye nag dañuy dem élection pour wan président Macky Sall ne ko assemblée nationale boobu doo fa am majorité duñ la dóor ay 51-52% ndax sénégalais ñun la ñu àndal te dinañ la wan ne dinañ la dóor yi nga xam ne ni yow di nga toog comme ni mu waxoon ne damay lekk ba ngoon jóg taxaw di déglu bàccal yi ne naka bii paa nag bàcc yooyu ay tëggum bool ay riiru bool moo lay doy Ousmane Sonko loolu la wax. ñu gis également conseil constitutionnel bi kii di professeur Ibrahima Fall moom wax na ci également seen doxalin ñaawlu na ko mais également it wax na ci conseil constitutionnel bi soo moytuwul nag ren di ñaari tabaski mooy am ndax le 9 ak le 10 mais nee nañ tabaski ñetti fan la donc gisuma gaañ-gaañ bi mais de toute façon nee nañ ñenn ñi le 9 la ñenn ñi le 10 tabaski en rang dispersé siège bu Safinatul Aman dañu ko saccagé loolee sa Touba la xewee Yewwi dëppaat nañu bool yi ubbiwaat nañu cin yi jëlaat nañu seen i mbana parce que ne nag woote tëggum bool national kanjang gi nee na ñu la bari tey jii la ñu woote waat loolu mooy Yewwi ressort les ustensiles aca mu ngoog ñu jàll ci la nga xam ne moo xew sa consul bu Sénégal foofee consul Sénégal sa Paris réew mi nag bu ñu nee metti na kon foofu ñoom yëg nañ ko ndax foofu dañ leen coupé li nga xam ne moom mooy internet ak téléphone li ko waral mooy bor bu ñu fa amee sa consul ba foofee sa Paris am nañu fa boru 13 millions ñu daal di leen di coupé kon nag ñoom yëg nañ dëkk bu metti bi Sud Quotidien dafa ñëw ci report manifestation bu démb bu Yewwi Askan Wi nee nañu nag Yewwi Askan Wi résistance bañ doon woote dañoo dellu ginnaaw fu mu nekk ni marche en arrière la ñu def yéenekaay bi dikk na si ba noppi it nee nañu tëggum bool national nañu corné oto yi nañu dippi yi tëgg vuvuzela yi sax nee nañ bi paan nañ ko ci boole donc waa Yewwi Askan Wi ambiance boobu la ñu woote tey jii source a ñëw na ci président Malick Gakou moom nag gis nañ ne kenn gisu ko ci manifestation yi ndax dafa wopp leader bu grand parti dafa doon waroon dem ci ay activité boppama ca Europe mi ngi noonu bokk na ci waroon naa dem Angleterre également Allemagne ci mbiru boppam waaye feebar daf ko foo dàpp waaye nag nee nañ mi ngi si jàmm fu mu nekk nii daanaka daal génn na hôpital ba donc yéen kaay bii di Source A jox na ay information jëm ci Malick Gakou ñu ñëw ci Yewwi Askan Wi ba tey ni ñu annulé seen manifestation yi nee nañu nag ay médiation moo seen médiation bu njëkk bi Alioune Tine Babacar Ngom ñoo njëkk def ay jéego dem waxtaan ak ñoom ndax wax fa dëgg neex yàlla ay kilifa bu ñu defee déplacement dérangement ñëw wax ak yow war nga leen mën a dégg loolu rawatina fii réew mi toll Source A ne loolu bokk na sa li tax ñii daal di dellu ginnaaw si seen résistance bi ñu doon woote kilifa diine yi également ñëw nañ wax ak ñoom jox nañu leen nopp bu baax bi Source A nee na loolu bokk na si lii tax ñu dellu ginnaaw ñaar lii tax ñu dellu ginnaaw Ousmane Sonko ak ay ñoñom fii ba 31 juillet xam nañ ne mënuñu dëkk di def résistance ndax tôt ou tard dañuy def élection législative te campagne bi dana door avant wala après tabaski ji est-ce que dinañ fi am temps dem fekk ji askan wi bu fekkee ñu ngi woote résistance loolu bokk na si lii tax ñu dellu ginnaaw troisième bi lii tax ñu fas yéene dellu ginnaaw ci manifestation yi moo di gis nañu ni kon si ñoom am na si ñoo xam ne ñu ngi suuf si ku ci mel ni kon El Hadj Ahmed Aïdara Déthié Fall ak ñoom Guy Marius Sagna ñi ngi ci sursis alors bu ñu fi génnaatee rek mënees nañu leen jàpp te boobaa élection yi du leen fekk ci mbedd bi duñu mën a battre campagne loolu bokk na ci muy ay points yu nga xam ne jot nañu ko énuméré ci lii waral ñoom ñu dellu ginnaaw ci seen manifestation bi ñu jàll ci le quotidien ba tey Yewwi Askan Wi gas nañu gaari suul seen résistance bi ñu doon woote Sonko nee nañu nag législative dañ ciy dem donc résistance amatul
dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy ci législative yi li ko waral nag bokk na ci Thierno Madani Tall ak Babacar Ngom ma nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla dem nañu seeti leen waxtaan ak ñoom sàkku si ñoom ne leen nag wax fa dëgg réew mi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar fitna lu ko fay moo gën lu koy yee te ñoom nag dégg nañu leen nangul nañu leen lu ni mel ba noppi ne dinañ dem ci li nga xam ne moom mooy législative yi waaye retraités yi ñoom it yokkal nañu leen ndax salaire yi dañu ko yokk donc président Macky Sall yokk na pension bi jëm ci à la retraité yi ndax nag gis nañu fan jëm ñu doon jàmbat di wax ne pour ñu jot seen koppar déjà dafa métti te la ñuy jot as néew la donc cette fois-ci président Macky Sall tamit yokk na ko Yewwi Askan Wi les péripéties du revirement donc yéen kaay bi ñëw na ci li nga xam ne moom mooy ñiy def médiation Serigne Mountakha Antoine Félix Diome ak autorisation manif yi nga xam ne nii mënees nañu wax ne amuñu ci kenn fekk sew leen si interdiction bi ñu leen ci defal lu tax Babacar Ngom bu Sedima bokkoon demoon ca QG bu Yewwi Askan Wi doon sa def médiation yéenekaay bi dikk na si alors démb maa ngi doon annoncé Mamadou Fofana yaa ngi si doon participer sax parce que dama lire Antoine Félix Diome sama xel ñëw ci muy Adja Ndiaye mbiru Adja Ndiaye alors démb wax naa ko fi situation yu mu nekkoon caméra woman bu Dakar TV alors heureusement sunu kàddu dégg nañ ko ndax le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome réagir na et puis jox na ko benn enveloppe bu nga xam ne nii c'est sûr que man wax nañ ma montant bi alors bu enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ni may tooñee alors donc bu leen fa dem parce que dafa am ay facture dafa war a faju donc xaalis boobu ñu jox ko enveloppe boobu ñu jox ko bëgguma wax montant bi parce que tabaski la ñu nekk ñëpp dañuy dem wutali ko alors comme te ñun ñoo ko fi waxoon moo tax sax ma waxaat ko c'est très bien waaw donc ministre Antoine Félix Diome jaarale ko ci Bamba Fall ci Bamba Fall moo def médiation bi waxtaan ak ñoom dem na fa ba jox na ko loo xam ne ni mën na dem faju ji donc Adja yow wéral ñu loolu la ñu bëgg c'est bien alors wéral rek ñu loolu la ñu bëgg bu la dara jot ñu ñëw ci libération ndax 59 jot na libération dafa ñëw ci la nga xam ne moo xew sa Lac Rose gis nga soxna si Fatam bi moom Mathieu la tudd dafa bokk ci ña nga xam ne ñoom ñoo lapp mooy élèves yu nekk 3e mu ngi nii léegi finalement 6 corps ay yeneen corps gis nañu ko yu nga xam ne nii for nañu leen ay élèves 6e corps bi gis nañu ko voilà non un cœur d'un 6e le corps sans vie d'un 6e élève donc nag nañ doon wax ñeent léegi ñoo ngi 6 découvrir juróom-benn 6 ñu nga xam ne nii seen for nañu seen néew Lac Rose muy xale yi ñu xam ne dañu waroon def examen mais Sira Diallo mii Sira Dramé lañ doon wax ne moom moo sàccoon bébé Aïda ndekete moom wax fa dëgg Sira Diallo la tudd ñu ne Gambien la woon du benn Gambien nee nañu sénégalaise la donc fii la soqee ko te nee nañ li mu doon def moo ko gën a xam doon na jokkoo jëkkëram bi nga xam ne nekkul Sénégal ay message bi ñu xoolee portable am si message yu ni mel ba noppi gis nañ si ay photo bébé yu dul jeex xam naa nag kon planifié na ko woon yàgg naa xool bébé Aïda bokk na ci liste bi heureusement jàpp nañu ko ne xam naa ne kon liste bi waroon naa gudd ci bébé yi ñu waroon jël les nouvelles annonces de Yewwi nee nañu wooteetul résistance manifestation bi mu woote mooy klaxon tëggum ay bool ak nag vuvuzela bi si la bokk nee nañ si la bokk. waaw yow vuvuzela. nañ ci boole vuvuzela. ma ne. vuvuzela ñoo ko woote woon de beneen camp bi. ma ne. waa Benno. ñoo woote woon vuvuzela. yow waxal ñi dégloo di ñu seetaan lan mooy vuvuzela. bu nga boo demee ci tribune bi boo demee stade ñii di football gis nga am na genre bi gudd yooyu ñuy yor. nga xam ne loolu moom borom doole kay. caaxaan du ko ëpp. donc vuvuzela dëgg. alors mooy yooyu mooy vuvuzela nga xam ne bu ñu ko defee sa kanam yi boo tëm nga tëx alors nee nañ bii la yoon nag na si vuvuzela ñëwaat bés également ñëw na ci report manifestation Yewwi Askan Wi coulisse médiation bi Alioune Tine gis nañ ko Babacar Ngom bokk na ci en tout cas lu dul jàmm ko gën alors comme te waxtaan nañu ba déggoo résistance bi teg nañu ko fee nañu dem élection rek te xam ne wax fa dëgg lu mu ci manti doon assemblée ba ñuy dem sénégalais lañ fay teewal te sénégalais yi soxla ñu fitna soxla ñu defante lu ñu soxla mooy plus de présenter dignement sa assemblée nationale une bonne fois sax ñu xam ne am nañu cette fois ci benn assemblée nationale bu am rupture defante beex saagante beex loolu jaratu ko fi donc loolu la ñuy sàkku rupture boobu nag yàlla na am parce que ñoom it à chaque fois bu ñuy ut dañ naan rupture te buñ demee ñu gis leneen
dem assemblée nationale di fa xaañante ay marakis di fa xeex ba fàtte sa bopp. dóorante wala nekk fa di tàccu. di fa teesante ak di nelaw ba ak di nelaw. ak jeu. waaw di seetaan ay jeux donc novelas waaw. ñu jox la carburant. ngay fayeeku sa xaalis 1 300 carburant. waaw ba pare nag nga dem war ñu représenté dignement nekk fa uniquement pour nelaw tàccu xeex saaga. assemblée nationale dañoo waroon. des médias kon mu ngoog way leen di ñu topp tam ci matinal bi commenté leen partagé leen bàyyi fa seen numéro. Yacine gannaaw ma nuyoo sama mbokki mool yi ñu door ak yéenekaay yi groupe des médias Tribune dafa ñëw ci concert sans casserole noonu la ko tuddee ndax nag démb jàppale ne kon Ousmane Sonko coalition Yewwi Askan Wi dañu woote waatoon tëggum bool national ambiance boobee ñu woote woon manes nañu wax ne gisuñu lu nu mel ndax nag nee nañu yéenekaay bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay Tribune nee na góorgóorlu yi ci boppam ya nga xam ne ñoo waroon a génn ñaxtu ñoom ci boppam xarum tabaski moo leen gënoon yitteel ña nga woon ca daral ya ñeneen ñi ngi woon ca mbedd ma doon lijjanti yi waaye tëggum bool moom xalaatuñu ko donc yenn ci yuqi Ndakaaru njaay yi boo fa duggee du kenn ku génne koo xam ne tëgg nga sa bool yéenekaay bi foofu la génne di Tribune Moustapha Niass également yéenekaay bi ñëw na ci moom wax tàggatoo gi démb la woon sa pencum ndaw yi réew ma yéenekaay bi ñëw ci Kafountine gaal ga lakkoon ba suux yeboon ay waay màngaan nee nañu nag 50 passagers ba fii nag ñu ngi leen di seet 92 yu nga xam ne jot nañ leen sauvé donc ñoom nag jot nañu leen taxaw waaye am na 15 yu nga xam ne nii seen i néew for nañu leen kon nag ñàkk seen bakkan di leen fàttali ne kon gaal la ko defoon lépp téeméer ak ñeent fukk ci ay doomu aadama yu nga xam ne nii dañu bëggoon dem biti réew yéenekaay bi dafa am VAR bi tey ji nag mooy VAR bu Tribune mu ngi fàttali Ismaïla Madior Fall ay kàddoom ndax nag moom ci boppam la mu fa waxoon troisième mandat bu président Macky Sall moo juróon coow li waaye dafa mel ni dafa delluwaat ginnaaw moom it di xool ni ñuy oddaatee wax ji ba nit ñi doon koowee tailleur de la constitution moom def ko rek près du corps wala ba tey yéenekaay bi dafa ñëw ci grève bu Ziguinchor SAES n'exclut pas le boycott donc boycott la ñu fës génnee la ñu njort ci examen yi ñu dëgmal muy examen baccalauréat alimentation au Sénégal nee nañu nag danger baa ngi ci bool bi ndax Sénégal def jamono ji soit la ngay lekk da nga ko dul gis wala bu fekkee itam togg nañu ba teg lanu togg teg boo xefee ba ci biir la nga cay lekk la mu lay amal njariñ du bari wala yenn saa nga gis ñu jongelu ba nga xam ne dafa lekk woo xam ne dafa yàq say organe bu doon oto organe yi mooy yàqu donc nee nañ danger baa ngi ci bool bi ba tey tëggum bool boobee sax ci Vox Populi yi nee na concert référendum ndax nag dañ doon natt ndax askan wi dañu ànd si wooteb Ousmane Sonko wala nag duñu si ànd waaye yéenekaay bi nee na ko Dakar du saf ñaari yoon ndax nag njëkk na saf askan wa génne ko tëggal ko waaye bii la yoon nag affaire yi mujjee sàlli askan wi ñu ci tëgg bariwul Lat Diop nee na ko neexul ba neex il faut ñu xamal leen Dakar benn yoon rek lay saf du saf ñaari yoon te nag xeex Ousmane Sonko moom Lat Diop parce que nag neexul ba neex mais ñaar ñi combat la Lat Diop temps yi topp de Ousmane Sonko trop sàkkum type donc moom nee na xeex Ousmane Sonko moom da ko def ak yelleefam moom droit am la ko def te nag nee na du ko may dara donc moom Lat Diop fu mu nekk neex Ousmane Sonko affiche bi taxaw na Amadou Ba nee na Ousmane Sonko tëggal lu la neex xëccal bool bu la neex muy mbana diril tëggal defal bruit bu la neex waaye bee boo nga xam ne suul kat du ko teree feeñ boo tëggee du tere askan wi ci boppam seen ñu fësal seen mbégte ci liggéeyu réalisation yu président Macky Sall ay baax yi Macky Sall loo tëgg gars yi dañ ko tàccu te dinañ ko dégg Amadou Ba moom moo ko xamle les adieux de Niass Assemblée nationale yéenekaay bii di Vox Populi ñëw na ci ñëw également ci budget 2023 6 000 milliards la ñu ko yóbbu en tout cas lu mu ci manti doon milliards yi bari na lool kon nag nañu na feeñ ci dunduñu askan wi ñu ñëw ci le vrai journal yéenekaay sama doyen ñoom Mama Diong la je pense. waaw ak ñoom ñooy bëy de ah Ablaye Mbow Mama ñoom Ablaye Mbow ñoom Mama. c'est ça. Voilà le vrai journal dafa ñëw nag ci concert casserole bi du coup de maître au coup de mou donc nag ñëpp constat bi la ñu def na mu xumbe woon ambiance ba mu amoon neexul ba neex mais ambiance boobu moom démb amut donc tëggum bool yi am na ci yenn goxaan yi mais nañu ko waroon a sentir daal kenn sentiru ko 7 personnes arrêtées par la gendarmerie trafic migrant entre Kafountine et Joal loolee procureur moom moo ko xam ne démb donc am na juróom-ñaar yu nga xam ne teg nañu leen ci loxo Moustapha Niass tàggatoo na moom nag sa pencum ndaw réew ma démb la tàggatoo ñi nga xam ne moom mooy député moom la ñu waxal ni Niass les sages conseils d'un retraité donc mi ngi roog moom Ousmane moom Moustapha Niass tàggatoo na jël na leen ngay jébbal leen ko kon nag parce que ne dem à la retraite gàddu pliaan toog ci pliaanam gàddu kurusam yor kaamilam
moom moo ko desee fu mu nekk nii Yewwi Askan Wi les non di d'une reculade parce que ñenn ñi dañoo jàpp ne kon Yewwi Askan Wi dafa jënd glace fu mu nekk nii ani lan moo waral lan moo làqu si ginnaaw reculade boobee nga xam ne ñenn ñi constaté nañ ko yéenekaay bi dikkaat na si ñu ñëw ci plateau technique défaillance matériel obsolète mu mel ni chirurgiens yi nga xam ne ñoo war a opérer ñoom ay jafe-jafe la ñuy am ndax matériel bu mat sax amuñu ko matériel bu mat sax yéenekaay bi nee na amuñu ko kon nag ñoom ci boppam ñoo gën a sonn ñoom bu ñu waree opérer sax ñoom stress la ñuy fanaanoo dinaa ñëwaat ci tribune sport mi mu dafa fa nga fàttali ma ko parce que nag des médias le soleil la te le soleil sama rakk ji daf ma woo keroog di ma tendance Mariam Boy fa lay liggéey joueurs yi nekk ci ginnaaw naan tey ngeen dee ma ne leen mais leen ñoo ngi ñëw parce que ñun des médias ku ñu jàpp nga dee mais après fàttali ma ko le témoin dafa ñëw Bercy tëggum bool national bi de Bercy bi foorul de nag dafa mujjee rek intensité bi dafa mujjee des Bercy tëggum bool bi Bercy 2 lañ ko tuddee waaw Bercy numéro 2 bi mooy Bercy 2 xam nga Bercy bu njëkk ba fooroon na léegi Bercy 2 bi nee nañu tëggum bool national boobu ñu doon woote ambiance boobee dafa mujjee faible de wax fa dëgg neex yàlla gars yi topp ñu Ousmane Sonko leader bi Yewwi Askan Wi ci tëggum bool boobee nga xam ne moom moo la woote te nag ñu gis ne yenn oto yi sax jotuñu klaxonné ci mbedd yi donc du ñàkk nag gars yi stress su xarum tabaski moo nekk seen bopp weer waa ngi doo soog a dee njëgi xari cher na lool ku si nekk nii yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe xool noo koy matale en tout cas yéenekaay bi si la ñëw yaa ngi doon wax sànq Birane Ndiaye Touré AFP la grande épreuve fu mu nekk nii ñuy xool ndax AFP dana dund sans Moustapha Niasse wala déet parce que Moustapha Niasse certes mi ngi fi ba léegi waaye ni mu ko doon diriger dootu ko diriger nii ndax nag relève bi ñi si des ñoom ñoo ko war a gérer ndax parti bi fii ci réewum Sénégal da ngay gis kiy joxe xaalisam ki nekk ci bopp bi kookoy parti bi tey jii kooku moom bu jékkee-jékkee dem retraite parti ba dee na donc ñuy xool ndax Moustapha Niasse ak AFP dinañ wéy di continuer seen i activité am déet yéenekaay bi ñëw na ci source a dafa ñëw ci lu am solo muy Lac Rose nee na mawti de soriwul Lac Rose malaaka may reyee soriwul Lac Rose de sa géej gi ndax nag foofu nee nañu buñ sukkandikoo ci Mohamed mii nee na jour bi nga xam ne si la xale yi di lab moom romb na leen fa wax na leen jóge leen foofu bañ jóge fa mu dawal moom continuer xale yi dellu siwaat nee na du ñàkk ne si lañ lab nee na it Lamine mii nee na moom ci boppam foofu la moo tax gars yi di gaaw a lab foofu ci géej gi nee na même boo avancé wul boo demul fu sori fi nga taxaw suuf si day jékki-jékki mel ni kuy xaaweeku kuy ubbeeku ngay dugg voilà yow nag yaa ngi sangul doo ko sentir da ngay jékki-jékki rek yow dootoo amati pied nee na loolu même loo man pays boo def lu attention da ngay lab da nga ciy des te noonu nag nee na Lac Rose zone boobu noonu la mel moo tax mu nekk zone interdite Mor Gueye mii nee na moom mooy président bu village artisanal bu Lac Rose nee na foofee de cas de noyade yi lu mu gàtt at mu jot dañu wan 15 ay doomu aadama yi nga xam ne ni ndoxum géej bi na leen yóbbu affaire bébé Aïda nag ñu ngi ci ba léegi ndax nag soxna sa nga xam ne moom moo ko sàccoon ñu naan Gambie la de car lu mu ci manti doon nee nañu bi ñu jëlee portable am de gis nañ ci 64 photo bébé moom comme ku doon def casting ay bébé donc 64 photo bébé yu ñu si gis ñu gis les soucis de la tabaski wàccaayu tabaski ji jafe-jafe ñàkkum koppar gi ci réew mi tax na gaa ñi tëgguñu bool démb du samay kàddu suuf saa moom moo ko xam lépp moom nee na wax fa dëgg neex yàlla démb nag lanu gisoon bu njëkk ba daal gisuñu ko bii donc ñu jàll ci réew mi quotidien ak tàggatoo ba Moustapha Niasse yëkkati na ay loxoom 13e législature bi war na leen gannaaw moom nag fu mu nekk nii ñaanal na leen nee na am député yi am nañ ngërëmam am nañu ñaanam donc bàyyi na leen ak ay projets yu nga xam ne nii xëy na mën na leen si teg seen tànk budget bi yokk nañu ko ba 6 000 milliards nag na fekk si poos askan wi ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi amul utérus njurukaay dañ koy judduwaale metti na lool nag nee na mais seen espoir mi ngi nekk ci ñu defal leen opération greffe d'utérus le grand flot leader bu Pastef Yewwi Askan Wi ñoom ci boppam seen tëggum bool nga ñu woote woon booli foorul démb constat boobu la ñëpp def silence glacial la ko l'observateur tuddee Dakar ci banlieue bi ak nag université daal gis nañ fa na moom bu université boo nekkee ci mbedd bi di nga ko dégg ci biir tëgg yi di nga séntu tëgg yi donc yéen kaay bi ñëw na si ñu jeexaleex Tribune Sport li ma si jaaxal classement bi gisuma ci benn rédaction Tribune de rédaction Zik FM de rédaction Sen TV. ok man daal ana kan nga si gis. Abba nga nële. Abba trafic la. waaw rédaction bi la bokk di.
trafic la. waaw trafic man mii de maa ca waroon dugg. waaw yow doo ñu may nga naan kii samay godaas. final bi ñun la D-Média ak Le Soleil donc yéen waa Le Soleil woote ngeen di bàkk bi boo ngeen xam ne yéen ne ngeen yéenay jant bi noonu bu jour ba di ngeen biddéew bëccëg ngeen yi gis yéen waa Le Soleil bi boo ngeen xam ne biddéew bëccëg ngeen yi gis alors final bi le 3 la je pense que dimanche le final bi. Le Soleil levé de rideau 12e gaynde la je crois. 12e gaynde ñooy ñëw ak APS. loolu laa gis. waaw Aba nekk nii pour ñi nga xam ne xamuñu Aba mi nga xam ne tabaski ji fu mu nekk moo ngi doxantu ci dara li. moom mi ngi nii Aba Diatta mi ngi ci dara li mi ngi ci maire Fondé ak lu mu ci manti doon moom moo nekk nii moom mi ngi ci waa Régie Mara ngi nii waa Régie non mais am nañ fi waa matinal am nañu représentant mooy Mara fu mu nekk nii ak Aba bu ko weesoo nag ñu des ñëpp ñi caméraman El Hadj a ngi nii waaw El Hadj a ngi fi caméraman chauffeur rakku kii bi damay fàttali ana cuune ngi nii sol lu mais cuune ngi noonu caméraman c'est vrai donc Ali moom kon match caméraman mais Jonas nag manqué na fi nag Jonas ñëwul ak mën a football waaw kii du cher Birame Diagne Touré tamit ak mën a football Birame Diagne Touré ban terrain lay football. ba waa rédaction boobu. yàlla xam na loolu. ban terrain ngay football. ban terrain ngay football. non wàññi naa bàyyi naa moom waaye damay football moom mën naa ko moom. astafurlah petit cas wala grand cas. moo daa mën a football. doon naa ko sama baay. ba pare yàlla def samay doom tamit mën ko. nooy ko ba léegi da nga dese sax ay ñalaju. waaw am naa dese. ba léegi dese na. c'est que Birame bu taxawee nag nuru ko nag. non Birame dafa mën football de c'est le diplomate maison mais yow est-ce que. fooy naa football daal. man boo ma gisee sama taxawaay sax xam na ne football rek laay def. kan man kay ay seede laa fi am laa jël élage ak ñeneen yàgg naa bokk ak ñoom terrain. wax fa dëgg neex yàlla man xam naa ne mënuma football parce que man samay oom mayu ma ko. loolu depuis man waa Tëngéej yëpp xam nañu ne man bay oom bi baaxul. nekk say oom. ban année. loolu depuis ba may def BFM sax épreuve physique norme ko woon def ndax oom yi bon. du coup man football naa nawetaan naa ne mënuma football. football naa nawetaan nekk capitaine. 2 ans comme 3 ans suñu ASC. football rek la ñuy def. ñu ngi ci club yi baax. lu tax mënatu ma ko. la wër dafa bëri tuwaatkaar. voilà mun xawlan min na fi. ci jaraaf la def fu mu nekk nii. jaraafee nga fu ne. mi ngi noonu 8h04 moo jot. aywa gros ñu mot ngi ci xibaar yi. ay ca xibaaru juróom-ñetti waxtu yi bokk na li ci gën a fës gaalu loo ca ba nga xam ne moo yaboon way màngaan yi te ñu mujj ci ñàkk seen bakkan ñu ci bëri procureur bu Ziguinchor nee na daal teg nañ ci